ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw na ko yaa maxiinu wa bika nasta'in. tey ñu indil leen benn njariñ ci njariñu tur yàlla yi loo xam ne dañ ne mima jure ba di tey siir risque takraaraha hëzal beyti kula yawmin 25 fois. nee na lii luñ jarabu la lu ñu testé la ba mu leer ne day maye wërsëg. mu nekk bayit boo xam ne ci benn xasida Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la ñëw. képp koo xam ne yaa ngi koy def di nga am wërsëg bu baax a baax. ñëw na tam ci Shamsul Maariful Kubra li may wax nii ak yeneen téere yoo xam ne dëggal na ko. lan ngay jàng béet bi ngay jàng wa xëbli yaa waxaabu xilman wa xikmatan wali risqi yaa razaaxu kun lii musaxilan. béet bi ngay jàng mooy ki ngay déglu na jël bi mu bind ko di ko saxoo di ko jàng 25 fois chaque jour. muy lan wa xëbli yaa waxaabu xilman wa xikmatan wala risque yaa razaaxu kun li musaxilan. ma baamuwaat ko wa xëbli yaa waxaabu xilman wa xikmatan wala risque yaa razaaxu kun li musaxilan. lii bu ko dee def dina nekk koo xam ne ni day bëri wërsëg trop. te nag gaa yu bëri jarabu nañ ko ba liñ ci wax nii ñoom gis nañ ko. kon na nekk loo xam ne ku ko dégg na ko jëfee mu xool te su ko jëfee mu ñaanaleel ma ci incha allah. yow waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.